mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen nga ànd ak seen Soxna Astou Gawane TV nga xam ne moom lañ jàkkaarloo nga xam ne liggéey bu am solo bi nga xamee ne mi ngi koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa waaye ku xam jàmbaar jooju it ñu taxaw ak kenn ci jàmbaaram yi tamit kon xam nga ne chaîne bi bu tuddee Soxna Astou Gawane ñu taxaw ak ndongal Soxna Astou Gawane kon général am kon lii mbir la ñu ngi lay jël ziar bu baax waaye nag di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Mountakha sa borom yàggal ko te wéral ko noonu lañ koy ñaanal bu baax jàmbaaram jël seen di xalifaam sa borom yàggal ko te wéral ko di nuyu ak ñaanal bu baax jëwriñ général Amadou Seck mi nga xamee ne général Amadou Seck mi nga xamee ne moom la sëriñ bi jox liggéey bi muy liggéey bu am solo di liggéey boo xamante ne nii ku gis liggéey bi xam ne liggéeyu pas-pas la liggéey bi sëriñ ma seen di xat yi doon toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall jël liggéey boobu jox ko général Amadou Seck muy jàmbaar waaye kër gi nag mbir bii nga xam ne moom la fi Cheikh Abdou Sakkour Fall defoon muy mbir boo xam ne ku ko gisoon xam ne mbiru pas-pas la woon waaye ku dugg ci biir waar wi da nga xam ne it pas-pas lañ koy liggéeyalaat Cheikh da nag la kenn xamul lu mu doon ndax maam Cheikh léppam daa jeex ci biir yàlla jeex tàkk démb wax naa ko ci interview yi nee naa Cheikh ba boo ko lambee sax yàlla koy daj xam nga li tax mooy Cheikh Ibrahima Fall moo jàpp 1980 la Cheikh Abdou Sakkour toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall kon 1980 moo jàpp Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Abdou Sakkour it moom la toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Abdou Sakkour moo miré woon kër gi kon dafay mel ni Cheikh Ibrahima tey moo dolluwaat di seen di xadim yi santaane ngir ñu liggéeyal ko mbir bi loolu it baatin da ciy xew boo gisee it mu ne doom kees kat barab la dañu doom fi laay falee góor fi laay falee góor fi laay follee góor boo arrêté baatu kees ndax kees tubaab yi koy wax waaye kees mooy wax kees la tudd leeral nga sar ba ak si kees boo ko xoolee 330 la arrahman boo ko arrêté 330 la moo jàpp kees moo tax Cheikh la ne doom kees kat barab la te fukki kees ak juróom benn moo jàpp 1980 jàpp tolu Cheikh Ibrahima Fall kon fii moom barab bu kee maanaam mi ngi fi te arrahman moom mooy kii sotti yërmande yi ñu ko fot Cheikh Ibrahima mooy baddil ñëpp seeni xew kon tey kër gi ñu ñëw bi di ko liggéey tey ci dimanche bi ñi murid yaa ngi ci copain bi militaire yaa ngi nga xam ne fi ne ni ñu toll nii borom xam-xam yi fi ne ñoo nekk ci waar wi di dajale mbir yi ngir wa gaa yi war a ñëw nag tooyal ciment bi ngir war a tàmbali liggéey bi sot photo yeeg mbooleem murid yi yëpp rek seenaas beeg gaa yaa ngi ci gaa yëpp jekk nañ di xaar ciment bi la ñuy xaar mu tooy rek ñu dem sot seenaas yi kon murid yi sant nañu liggéey bii daal ñoo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa ndax mag ñi Cheikh Ibra defaree woon fii ku nekk Cheikh Ibra loolu ndaw la def la woon nga def ko mu defar te tey xoolal tey liggéey bi ni mu toll mag ñooñu ku ci ñëwoon tey jamono buñ ko joxee liggéey bi du ko gëmi kon ñun ñi tombeek ay sëyam di Xadi Faal mii mu jox général Amadou Seck liggéey bii ñu ànd ko ak moom kon xel war naa dal bu baax a baax di ñaan Sëriñ Tuubaa defal ñu ndimbal ak tawfeex mu yegg ci jàmm ak salaam ñu jébbale ko ci jàmm ak salaam ba jotaat yeneen ndigal ci jàmm ak salaam ñoo ngi ñaan sëyam di Xadi sa borom yàggal ko te wéral ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi
donc Serigne Assane xarit ñaaraan de bay fan daam doon tànn bi waaye di yaatalaat rek li nga xamante ni mooy waar wi Axma bi nga xam ni mooy yor waañ bi amoon ci ndigal ca boobee nga xamee ni liggéey bi door na ko ba tey di ñaar fukki fan amaana ci tey di ñaar fukki fan ak benn démb rek li ñu jot a dépensé bi mu xoolee dépense am àgg na ci million waaw kon ca nga xam ni ko saaku ceeb ñaari fan la ko gars yi di topp kon loola mboolem ku bëgg a jëf ni ciment bi di wàccee ak fer beeg béton bi noonu la gars yi war a jaayantee ceeb bi di wàcc magasin ba tonnes yi di fa toog ba dara du manqué te sunu pas-pas ak sunu yéene mooy fu ñu ubbee magasin ba fekk fa ay tonni ceeb ay bidon diwlin saaku soble maanaam mboolem ak ndugg waa Ndondoo ngi nii ku may dégg ca am yéene jëf te la ngay yëngu gars yi di ko yittewoo ci togg boo ko mënee jaayante ngir jëm Cheikh Ibrahima Fall indil ko gars yi ndax dañuy xëy di majjaal yi boole ko jël seen alal di ci def boole ko seen mën seen doole seen yitteeg seen jëf comme ñun ñëwuñu fi te ñoom ñoo fi ne luñ leen mën a jàppalee ndax du dimanche ba dimanche donc bés bu set dañuy togg bés bu set gars yi dañuy xëy ñi nga xam ne mën noo ñëw bés bu set ñooy dajaloo suñu saar gi ci dimanche bi di jéem a barkellu si mooy maam Baye Fall xam ñu ne xëy si dimanche moo waral dimanche gi di gën a xumb
jéemul nag ñun ñaa ngi togg di indi di leen ci sant di leen gërëm waaye ñi togg di indi yaa ngi jëf ci jëf ci ku ñëw it daal di koy jébbale jàpp ci séddale bi bu ko defee gars yi séddale waat ko ñu fi nekk waaye dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoo fi nekk di waa ñi nga xam ni ñoom ajuñu ko ci dimanche ba dimanche chaque jour dañuy toog luñ leen dimbalee luñ leen dollee luñ leen taxawalee doyul kon ku yor ceeb muy diw muy lu mën di doon boo jokkoo ak Baye Fall baa nga egg si ni lii laa bëgg a barkeelu baa nga jënd saako ceeb baa si bidon diw boo ko indi fii ci penc bi jox ko général dana ko fam jëm ca magasin ba dana fa dem kon loolu ñu ngi soñ ñëpp ndax ñiy liggéey danoo war di xewlu bu baax a baax ginaar ak nag ak jën ak dara yóbbu leen kon yàlla Seera Fall yombal ku ci bëgg a jëf ci barke Seydou Fall